Welcome back to my channel jàng anglais ci wolof dal leen a jàmm beneen yoon suñu seen YouTube bi di jàng anglais ci wolof. Today we are going to learn how to sell and how to buy. Tey nekk lu ñuy jàng mooy nan lañuy jaayee ak nan lañuy jëndee. And we are going also to see some vocabularies about selling and buying. Danañ gis tamit yenn vocabulaire nu ñuy jaayee ak nu ñuy jëndee. Let's go. lu ñuy njëkkee moom mooy ay vocabulaire donc ay mots waaw ay vocabulaire. Men's wear moom mooy yëre góor. Ladies wear moom mooy yëre jigéen ladies wear. Children's wear donc children's wear moom mooy yëre xale ay yëre xale. To buy moom mooy jënd to buy jënd. To sell muñ ko waxee moom mooy jaay to sell jaay. Come in donc come in moom mooy duggal ay commencé nañ conversation duggal mu dugg na ko hi jàngoon nañ ko moom mooy asalamu hi après moom mu dooloo ko na ko hi you look tired hi moom mooy maaleykum salaam rek mu ne ko danga nuru ko sonn you look tired ne ko yes I live far waaw fu ma jugee dafa sori mu ne ko have a seat jaaykat bi moo ko wax have a seat please have a seat nag moom mooy toogal jëlal place have a seat. What can I help you mun na nekk loo bëggoon wala ci lan laa la mën a dimbale yooyu yëpp mun na ko nekk loo bëggoon. I am looking for shirts and trousers donc fii trousers ak pants ñoom ñaar ñoom ñoo bokk lu ñu signifie. I am looking for shirts and trousers ay simis lay xool ak ay pantalon. Here you are mooy mi ngi nii donc génneel na ko mi ngi nii. What size is this shirt? What size is this shirt? Simis bi ban taay la mu nekk it is your size mooy sa taay la. Can I try it on ndax mën naa ko natt. Yes it can be waaw mën naa nekk. Where is the fitting room? bu la neexee nga ne changing room. Where is the fitting room wala nga ne where is the changing room. Where is the fitting room wala nga ne where is the changing room. Ana fu ñuy nattee donc fu ñuy nattee yére yi. It is moo natt ba pare na ko it is too tight mooy dafa xat lool mu ne ko look at this one donc jaaykat bi moo koy wax look at this one xoolal bi look at this one oh it doesn't fit me well bii jàpp ma bu baax. Do you have this in a big size? Ndax bii am nga taay bu mag. Yes here you are waaw mi ngi nii donc da ko jox na ko waaw mi ngi nii. Haven't you got the next size up donc client bi mooy wax haven't you got the next size up ndax am nga taay bu si tegu. Take the mirror donc kii bi moo koy wax jaaykat bi take the mirror and look at yourself
take the mirror and look at yourself. Jëlal seetu bi nga xool sa bopp. Take the mirror and look at yourself. Oh, it fits me now. Oh, it fits me now. mu ne ko oh jot na ma léegi wala jàpp na ma ñaar yooyu boo si wax baax na. Do you have it in another color? Donc do you have it in another color? Do you have it in another color? ndax bi amoo si beneen couleur. Which color do you want? Donc jaaykat bi moo koy wax which color do you want? Which color do you want? ban couleur nga bëgg. Which color do you want? I want green color. I want green color. I want green color. I want green color. Couleur bu verte laa si bëgg. I want green color. How much are these pants? How much are these pants? How much are these pants? mu ne ko tuba yi ñaata la ñuy jar. How much are these pants? It's 5,000 CFA. It's 5,000 CFA. It's 5,000 CFA. mu ne ko junne CFA lay jar. It's 5,000. Oh, it's too expensive. Oh, it's too expensive. mu ne ko oh dafa seer lool. après mu ne ko I can only pay 4,000. I can only pay 4,000. mu ne ko man 4,000 rek laa mën a fay. ok take it. ok take it. take it. mu ne ko ok take it. ok take it. ok jël ko. waaw d'accord nañ mu ne ko jël ko. mu ne ko thank you for your help. thank you for your help. waaw thank you for your help mooy jërëjëf ci ndimbal li. donc help moom mooy dimbale. You are welcome. You welcome. We are together. You are welcome. We are together. donc you welcome. We are together. amut solo ñoo far. okay, thank you guys for listening this video. Don't forget to subscribe and to like it and to share with your friends. Thank you. See you in another class.